xarit maa ngi lay ziar di la dalal sa émission tey nag ñu ànd ak waa Solivo ci naajo boobu ñuy woowee naajo coque tubaab di ko woowee butternut. xam ngeen ne naajo Sénégal moom bi naan naajo Fuuta moom lañ gënoon miin te boobu gannaaw nawet bi la daan gën a am ñu ko daan doy diggante Saalum ak Fuuta wante at yu mujj yi agro business yi indi nañ fi benn variété naajo bu ñuy woowee butternut. loolu law ba nga xam ne léegi ñëpp jot nañ ci maison yi nga xam dañuy defar ay semence tamit ñu indi ñu yoo xam ne mën na dem ci maraîchage bi. butternut boobu nag bi nga ko jiwee ba bi muy commencé am doom dina mat 2 weer ginnaaw loolu di nga am weer boo xam ne di nga mën récolter doom yi. naajo bu gaaw la kon neex toppatoo neex a gérer ci kaw nga xam yan produit nga koy liggéeyee. gannaaw loolu tamit naajo la boo xam ne am na rendement ndax variété yi nga xam ne Solivo indi na ko fi boobu dina am diggante 30 tonnes ba 50 tonnes par hectare. gannaaw poids lañ koy jaayee nag nekk na loo xam ne am na njëriñ lool ci baykat bi te mën na nekk lu am intérêt économique. ci kaw loolu defaloon nañ leen benn calcul économique bu ndaw boo xam ni dina la mën a jox idée ci soo ko liggéeyee am ci rendement yooyu ñaata nga ci mën a génne. ci sunu calcul nag dañu jàpp ni dañuy am rendement bu 25 tonnes di jaayee kilo 100 francs boo ko defee ñu ngi am chiffre d'affaires maanaam xayma ci njaay mi dina toll ci 2,5 millions. soo calculer sa frais yëpp ci 1 hectare ak engrais yu cher yeeg main d'œuvre beeg ndox mi yëpp jàpp ni 1 million la ci ñetti weer mën nga am 1,5 million bénéfice. egg ci rendement yooyu nag Solivo yombal na la ko ndax dina la présenter fiche technique boo xam ne mooy accompagner sa jiw. xam naa ci émission bi ci topp dinañ leen ko jox ngeen gis ko. semence yi nag nga xam ne moom lañ leen di wan moom am na ci boutique bi fiche technique bi produit bi mun la ci mën wan tamit am na ci boutique bi soo jokkoo ak ñun rek dinañ la ko yónnee ci ni mu gën a gaawee jërë ngeen jëf.